asalaamaaleykum mbokku internet yu Sénégal TV amati nañu mbégte ak kontaante bu baax a baax ñëw fii ki nga xam ne moom mooy Soxna Kya Aidara Soxna Kya Aidara nag kenn dootu leen ko présenté xam ngeen ko defoon na fi vidéo taay yi boo xam ne macha allah ñu bëri suivre nañ ko waaye Kya delluwaat Mali defaat wëraat lu mu wëri xam-xam biir ban xam-xam la jëli indi ko waat fii Sénégal muy xam-xamu xob Kya nee na képp koo xam ne xam nga xob mën ngaa faj lépp te nee na moom xob du ko caaxaane ndax xob mooy doomu aadama. waaye balaa boobu damay nuyu Soxna Kya ziar naa la. man tam ziar naa la. ñu ngi lay yéen ñëpp. mbaa ngi am jàmm. waaw maa ngi sant yàlla subhanahu wa taala baax baax. naka njaboot gi. ñu ngi ni sant yàlla subhanahu wa taala. ñu ngi fi. naka voyage bi. ñu ngi ni. sa alhamdulilah. alhamdulilah sant sant yàlla Soxna Kya tey ñu kontaan trop ci yow nga indil ñu xob ñu gis ni xob yi ñuy seetaan ñi yëpp xob bu nekk am na lu muy jëriñ balaa boobu dama naan Kya lan mooy njëriñu xob. dafa bëri papa. parce que garab yëpp ak ni mu faje garab yi am na mu faje waaw dafa bëri léegi xob ban njëriñ la am ci doomu aadama sa xob yi da xam xob yi du Kya moo ko sax du yoo ko sax yàlla subhanahu wa taala moo ko sax moo ko sàkk waaw ku ko xam yi mën na faj lu bari ci àdduna ku ko xam mën nga faj lu bëri léegi Kya ñu gis ni yow say xob waxtaan nañ ci am na xob yoo xam ne day raxas liggéey ba mu set mais xob yooyu nan la ko nit di xamee wala yow miy ñëw ci yow yaa ko koy xamal wala dafay ñëw wala daf lay woo wala day egsi nga xamal ko waaye xob ku ko bëgg si yaramam di metti wala mu am ay feebar tànk yu metti ndax gis naa ci ay résultats yoo def kooku nu muy def ba jot la wala ba yegsi fii dafa doomu aadama ku ne ak yàlla subhanahu wa taala nu mu teg sa biddéew ku nekk man duma tëpp rek jox la garab il faut ma xool ba pare sa biddéew fu mu feetee feebar fu mu jógee ba mu ñëw si yow léegi su ma xam loolu si boobaa laa war a jël xob bi door def faju bi mais duma ñëw rek nga ñëw rek jox la xob déedéet duma ko def noonu kon bu ñu déggee Soxna Kya nee na comme moom du ñëw rek mu jox la xob déedéet day jël xob yi teg ne waaye moom boo ñëwee ba yegsi daf lay seetal bu la seetalee ba pare bu la xoolee ba xam lan moo waral feebar bi ak lan moo waral jàngoro bi si la lay doog a jox xob léegi boo la jox boo ko avant xob bi moom bu seetee ba pare Kya est-ce que si seet si saa si nga ko war a jox xob wala dafay dem ñëw après nga jox ko xob bon Sénégal dafa bëri sëriñ ak ku nekk ak ni mu liggéey bon Kya Aidara moom ni mu liggéey ak ni mu jàng xam-xamam premier bi da nga war a dem génne sa sarax yi ba pare après nga delloo ñëwaat si man waaw su nga delloo waat si man incha allah si kàttan bi di mën a jox rek day am barka mais mënu ma jël sarax teg ko si kaw sarax du baax sarax bu ma ko teg ci kaw sarax déedéet loolu bu ma ko tekkee day dis ci boromam day dis ci boromam loolu su ma ko tekkee mooy Kya nee na nit du tilim ñëw nga jëlaat tilim tegaat ci kawam wala nit du tilim nga jël lu set teg ko ci kawam ndax xob yi dafa set léegi xob yi pour que mu am njëriñ faaw nga dem génne say sarax ba sa sarax jeex après boobu fekk suñu borom def lépp wàññeeku nga ñëw mu tegal sa si lay gën a gaaw am njëriñ Kya internet bi nee nañu Kya dafa gëm ay garabam macha allah fan la teg loolu parce que man mii naa ko dem sama bopp non yow Kya yow yaa dagg garab yi sa wallaay billaay tax sama sëriñ man sama sëriñ ku ma jàng xob nga xam seet kenn jàngal ma ko waaw loolu mi ngi suñu famille ñaan fétiche itam ni ma ko waxee sama maamatam may mari fi janjabate kala jula sangoy be maka kenn jàngal ko yàlla subhanahu wa taala moo ko may pouvoir boobu mais wal ju la woon nit yàlla la woon waaw même su ko gis kee ay yaram bu su nga xool waxam mi ak yëfam bi dafa gëm boppam mais gëm na yàlla subhanahu wa taala parce que doomu aadama su yaa nga ne suuf fi rek Moussa nga xam yàlla moo teg nit fi yàlla moo reen nit fi nit itam yàlla moo la indi si loxo nit yàlla moo la yóbbu tam man dama gëm yàlla subhanahu wa taala gëm sama sëriñ gëm sama xob yi parce que maa ko dagg am na jour ñu dagg xob yi am na jour duñu dagg xob yi am na jour di nga simmiku pousse ram sa taatu neen dini xob yi moo tax tout à ma ne Moussa sama xob yi jar na ma lu nekk waaw parce que ku ma ko joxe rek di nga am résultat ku ko jox di nga am résultat wallaay bilaay tàllaay ci résultat boobu laay dugg damay gis ni Soxna Kya assurance buy wax parfois danaan nit ki hey papa bu ma la joxee demal nga ñëw waaye garab yi gëm naa ni dina faj sa aajo gëm-gëm boobu ñu bëri na naan Kya dafa liggéeyam dafa am assurance yow da nga assuré sa liggéey comprendre nga Kya da nga ko assuré léegi assurance boobu parce que li nga koy dagg moo tax li nga ko indil sa bopp moo tax kon Kya am na loo xam ne ba tey il faut ñu ñëwaat ci Kya du la wax bu gudd bi Kya du la wax bu gàtt bi lu tax Kya papa ba léegi ni comme ni na wax la ko jour passé ma ne xam-xam di jàng man mënu ma wax ba léegi man sëriñ bu mag la maa ngi sant yàlla subhanahu wa taala rek ni yàlla may ma ko mais ba léegi maa ngi cherché xam-xam mais su nga xool dëkk bu bare Kya Aidara bu dem na wuti xam-xam su nga xam benn
xool Nigéria xool Inde xool Tibri Bamako amul benn sëriñ Kya jaarul si moom maa ngi sant yàlla subhanahu wa taala bu baax ba Sénégal tam am na kilifa yi ma xam tam am na kilifa yoo xam Kya sa wàllu seet comme li ma waxoon nag dune bu guddi bi dune bu gàtt bi waaye Kya est-ce que nit ki mu ñëw ci yow parce que damay gis ni da nga naan nit sutura pourquoi nga sa liggéey nga boole ci sutura sutura lu tax aduna ak sutura mooy dem yàlla sax ku ma bëgg yu amul sutura yow maanu yàlla ànd ak yow Moussa aduna ak sutura rek la ak sutura ma tax ñaan tout temps yàlla may ñu sutura aduna ak sutura àllaxira parfois da nga naan am na yoo xam ne yow doo koy bëgg di wax te da nga koy gis mais nit ki ñëw aussi pour seetlu bëgg nga wax ko lépp tamit yow nga ne doo ko wax lépp loolu baal client bi du la mere déedéet du ma mere da xam tout temps ma wax nit yi Tamba Bami Aidara Bani Kuresi Ban Asmuka Moussa tout temps ma ne nit yi wax jinne am na dëgg la am na ñi fan man am na jinne amuñu jinne parce que ku ko am jinne day dem xool Moussa fi nga toogee ni nga defee ni nga lekke mu ñëwaat dellu si waat wax ko kii Aidara Mboup waaw man su ma wax ak nit man mosuma la gis de dina xam ni nga sole dina xam ni nga lekke dina xam fi nga dëkke moom day jaxal nit yi bare moo tax ma xam jinne am na kon yow da ngaa gëm Tamba Bamba ak wallaay billaay tallaay dama ko gëm da nga ko gëm loolu da ngay gis tout le temps da ngay tagg Tamba Bamba tey boo ñu doon taggal tuuti ci Tamba noo koy taggee Kya loolu dañuy neex tuuti rek dinaa wax Tamba Bami Aidara Bani Kuresi Ban Asmuka alma mulab la dente ja kata kunga fe kasi nga nyafete nga nyere mamine nyaji kene be jeli kene bo nyaji kene be nana kene bo do ko keita watara dozo Aidara Bani Kuresi Ban Asmuka ndeysaan loolu soo gisee ma ñaan ko wax Kya mu may ma ko Kya nee na boo soxlaa jinne boo soxlaa da nga ko war a tagg dafa yaakaar tagg la da nga war a tagg nii nga tagg ko mu ñëw wisi la mu tagg ko mu ñëw wisi la kon suñu émission bi mun nañu wax ni Tamba mi ngi suñu wet ndax Kya tagg na ko te yegsi na waaye Kya ñu am loo xam ne tey ñu gis ni ñu bëre dañ leen di yàq Kya yàq leen yàq seen ay sëy yàq seen ay liggéey ñooñu bu ñu ñëwee lan nga mën ci ñoom daxa Moussa tout temps su nga wax nga xam li la wóor waaw man loolu sama problème mooy loolu su nga ñëw lii jinne moo ma jël kii moo ma liggéey sama wujju yaay la da xam Sénégalais tout temps seen problème mooy lan Moussa day def tout temps sa kanam yow day saaga sa yaay dóor ko nga ñëw sëriñ mu ñaanal la sëriñ mu si dara nga saaga sa yaay dóor ko nga ñëw ci sëriñ pour mu ñaanal la sëriñ mu si dara Moussa yow nga tey Moussa nga ñëw kii Aidara ñaanal ma man de wax la ku nga toñoon dama delluwaat nga jégalu ko day wax ma lan la nga ko xamee moo tax ma ne jinne am na ay fenkat am na Tamba du faral ku tooñkat Tamba du faral ku dóor yaayam nga ñëw si kii yaa mu ñëw man mënuma si loolu ma dellu la waat nga dem si sa waajur boobu nga dellu waat dóor waat ñëw si man waaw noonu la man Kya bi ma la xamee ba tey dafa am loo xam ni man daf maa impressionné ci Kya li muy digle ci affaire waajur yëpp Kya daf ciy njëkk Kya sa digganteeg sa yaay damay gis danga ciy wax parfois ba sa yaay ni mu toll ci yow nga expliqué nit ñi ñaanu waajur ni mu mel Kya lu ñu wax nga ni yaay waaw lu ñu wax nga ni maam ñaar ñii waaw man dañ ma jaaxal parce que ndeysaan man sama maam moo ma yar li ma nekkoon xale ba ma mag ndeysaan dafa bëgg yaayam bëgg papa loolu daf ma ñor ci sa yëf bëgg ma wax loolu parce que day ak waxtaan d'accord kon ñu bàyyi ko balaa mu ciy jooy parce que instant yu bëri taana soo gisee mu wax loolu parce que damay gis ñu bëri bu ñu ñëwee di ñaanlu Kya li mu lay njëkk wax mooy del bett sa yaay di ko jox waaw c'est parce que yàlla sa subhanahu wa taala moom wax na ko yenentu bi ku am sa yaay yu am na yëpp ku am yàlla subhanahu wa taala nga am ñaan waajur yu am na yëpp mais Moussa yow mënu wax am na ñaan kii Aidara Mboup yu am sa ñaan waajur amul ñaan yàlla subhanahu wa taala li nga bëgg yaa ngi ko dox aduna loolu nen la Moussa loolu nen la kon yow da nga fa lu gëm sa bopp mu tax tout temps man ma ne man dóoru sama din dama dóoru sama din parce que loolu yàlla bëggul boobu man dama woon nit yi dama gëm sama bopp parce que su ñaan waajur alhamdulilah su yàlla subhanahu wa taala sama diggante ak moom alhamdulilah waaw te Kya dañuy gis ni ñu bëri di nga leen di jàppale parfois man xam naa ci lu bëri di ngay wax nit ki dinaa la jàppale te yàlla tax waaye danga ma wax ne ma Moussa nit ku ñuul neexu la jàppale da ngay dem ba benn instant nga jàppale waaye ñoom ñoo lay mujj gaañ dëgg la kon Kya loolu dama la koy seedeel ndax lu ma xam ci yow la kon ñu daal di jàll Kya ñu gis ni nga am garab boo xam ni bëggoo ci wax waaye man dinaa ci wax mooy góor ñi nga xam ni dañoo tële soxla kattan te nga yor ko Kya wax ko nit ñi xam ko sutura waaye loolu nit ñi soxla nañ ko
maa ngi sant yàlla subhanahu wa taala bu baax parce que dëkk naar yi su nga gis dëkk yu bare ma dem macha allah loolu mi ngi si góor yi amuñu kattan ak ñu am problème diabète mais diabète façon dafa bari ak ñu am tension façon dafa bari tout le temps ma wax la Moussa ni yàlla subhanahu wa teg doomu aadama man kii ay dara mënu ma loolu yàlla teg doomu aadama mënoo ci dara waaye lépp loo xam ne nit moo ko teg ba seytaane mu jaxase si loolu da am na nuy bon mun na ko faju si kattanu yàlla ndeysaan sama émission maa ko yàq ndax Kya essence bi xol bi dafa tooy waaye daañu bës xol yi rek daal di dem soxna Kya am na boo xam ne nga ni Moussa bi nga xam ne boo ko nit lekkee bépp liggéey bu nekk ci moom ci biiram day set wicc ba set garab boobu parce que nga ni barki démb rek la ñëw waaw parce que am na doomu adama itam ñu def nit gàllaaju bon dama xam ma aduna lu tax soxor boobu parce que aduna jaru ko Moussa aduna soxor bu ndaw la mais doomu adama yi ba léegi comprendre ko man tout temps ma wax sama client ñu ne kii ay dana bu su ma la gis internet ba ni nga def sa yëf su nga gis sa kër da nga dal ma ne waaw nit dafa war a dal nit dafa war a daal man sama yëpp si daal laa ko doxee nank rek ba ma téye yaakaarante ma si dara su ma yaakaarante woon kii ay dara boobu ni mu voyagé dëkk bi yëpp ñëw ba si Sénégal fekk naa kii ay dara mu toj na dëkk aduna de da nank comprendre la Moussa aduna noonu la garab yooyu su nga gis ñu jox ko nit yi am na doomu aadama yi dañoo soxor ñi liggéey doomu jaamur yi ñu def leen liggéey bon yi am na ñi seen biir di nganda am na ñi biir bi di am problème ñu yóbbu nekk fu nekk ba yàlla subhanahu wa taala jël ko boobu tam mu am na gàllaaju loolu boobu mu génne waaw te nit bu ko lekkee dina xam ni garab gi day wàccu ko am na ñu wàccu am na ñu feebar am na ñu wàccu waaw am na yoo xam dafay day feebar mais day génne alhamdulilah fan yii rek mun naa ko woo nga ma am na benn client boo xam ne témoin naa ci moom bi mu ñëwee da nga ko defal ci nen am na boo xam ne nga ko jox ko moom mu dem mu yaakaar ni dafa maigrir fekk lu bon li ne woon ci biir moom nit ku weex la woon sa tubaab la moom mu daal di lay woo ñu la Kya dama feebar nga ne ko yow nga bëgg dindi feebar faaw nga feebar il faut nga feebar waaw il faut nga mu ni moom bi day dem toilette tout le temps day génn parce que bi nga koy jox yaay naan kan soo su ma la ko joxee léegi mën nga wàccu wala mu génn waaye mu wàccuwul dafa dem nag toog ci toilette am mais mu jeex tak affaire bi ngaccu waaw parce que il faut mu génne su génnoo du am jaam te yow nga ne maa ngi naan mu raxas biir bi yëpp fi mu génne il faut mu def noonu il faut mu génn yàlla may ko jaam kon soxna Kya Aidara dañu koy dégg saa su nekk ci ay kàddoom gis nga nit buy liggéey ci dara daf am assurance Kya lii muy liggéey di ko mën nee na Moussa mu ne ma liggéey bii may liggéey amul dara loo xam ne dama ko ci lu ma mënuma lu ma mën naa man sonnuma yàkkamtiwuma ku bëgg ñu liggéey ku bëggul liggéey toogal ku ma gëm baax na ku ma gëmul tamit baax na waaye yàlla subhanahu wa taala mi ngi may gunge saa su ne am naa ñaani waajur am naa nangam comme soxna Kya tey balaa ñu émission yi di jeex dama am affaire boo xam ne man bëgg naa la ko laaj Kya tey mbirum doom bi dama ci insister il faut nga expliquer waat ba nit ñi comprendre parce que ñu bëri comprendre ñu affaire doom bi Moussa mbiri doom dafa bare tout temps ma la wax loolu ñi am benn trompe bu dagg am ma garab boobu ñi am trompe bu dagg amul garab boobu di wax dëgg mais si sa trompe bi mat na nga ñëw si fii si kàttan yàlla li nga am doom d'accord bu ñaari trompe yi matee parce que day am xob yu baax yu wóor tout le temps ñu ngi ko jox nit nga amee résidence si loolu tout le temps ñu ngi koy jox nit nee na ñi ëmb di ëmb te mënuñoo am doom waaw ëmb bi yàggu tam ëmb bi day yàqu am na ñi seen biir bi day jooy am na ñi tam day am kudd wëndool si biir bi man xamal loolu si wolof boobu mooy tonso ñi mii boobu tam am na garab bu gaaw si loolu boobu si sombi lam ko defar ubbi beneen bi tam su moom bëgg na sombi mu def ubbi wuri mais mënu ko naan loolu kese loolu tam si kàttanu yàlla day rey jàngoro bi nekk si biir bi day rey jàngoro bi nekk kon képp koo xam ne da nga am problème mu doom déglu lii nee nañ sa benn trompe bu fekkee moom kese mooy fonctionné bul ñëw woote te bul laajte parce que mënu ko faj leer na waaye bu dee ñaar yëpp a ngi dox ñaar yëpp ngi fonctionné ñëwal suñu bor kàttanu yàlla am na fi boo ñëwee incha allah nga def traitement bi ci kàttanu yàlla di nga gis résultat mais Kya ñu gis ni gars yi Sénégal dañoo bëgg xaalis trop nga ni mënoo defal xaalis waaye mën nga raxas loxo ba xaalis bu ñëw toog te ñu bëri bëgg seen xaalis du toog waaw loolu da nga gis Moussa am na nit yi wax ne dama am pouvoir jaaru xaalis waaw alal de ñëw li Moussa jinne Rwandais ñooy def loolu jinne Rwandais man maa ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla bu ma jox jinne Rwandais yàlla may na ma jinne jullit maa ngi ko sant di ko gërëm bu baax même su fekkee ne dafa ma joxoon jinne bu jullit woon dama ko def sax parce que nit day xeexante ak seytaane nit day xeex ak seytaane wallahi billahi tallaay yow du bàyyi seytaane mu mun la
am na tur yàlla yi tout le temps su nga ko tarif seytaane du la ñemee sax jege ak yow même su ma xool sama liggéey bala ma wax ak yow ba pare man di xool da ngay seet ma seet ba pare loolu leer na am na seytaane yi nekk fii ma dakk leen ba pare door wax sama wax comprendre na mais aduna noonu la Moussa am na dafa doy waar dafa doy waar ndeysaan Kya lu mu wax lu ne rek dafa boole àdduna ak ci boole yàlla ndax Kya nee na ku sant ku dudd ba yàlla soppi la ba yàlla changé la ak sëriñam bu baax bi nga xam ne macha allah saa su ne moo lay accompagner fu ne kon nee na moom li muy ñaan rek ci mbokk sëriñ yi ñu dem jàngi xam-xam te ko nga wax dëgg parce que tout le temps client yi wax maa Kya Aidara bu dëgg nag jaaro bi di def ni ma ne ah man Kya Aidara bu koy amuma ko mais am na sangati bu wërsëg du ma jël sa xaalis suba nga toog si internet bi yàq sama der bu ma jël sa xaalis suba nga wax téléphone li nga ma def baaxul damaa mu rus loolu tout le temps su ma defee sama client yi màggat yi ma yore yu bees may ñëwaat yu màggat yooyu ñoo moo jox sama téléphone yi ñeneen ñoo jox say téléphone ñeneen sant yàlla Kya démb dama dégg nga aalu nga ci affaire tul nga ni nan lañuy bàyyi fen tul kenn du ko yóbbante déedéet amul ay fen la tul mën nañ ko yóbbante Kya déedéet ay fen la moom woo na ma ko nee ne am na ku ne day yónn na ko pour tul ma ne day duul day lekk sa xaalis loolu amul Moussa waaw kon tul nu ko defaree man Kya Aidara bu année bi la am tul année bi tout le temps am na kilifa yi nekk Sénégal ay militaire la ay kilifa yi mag la ay général maa leen yóbbu Mali def leen ko tul ak ñeneen ak beneen dëkk ñeneen Amérique partout maa leen defaral tul mais kon tul bu ñu koy defar il faut nit ki dem il faut nit ki mu taxaw du essayé ko ginaar du ko essayé xar essayé ko borom moom nga essayé ko yow nga door a bàyyi ko tul bi mu dem tul si yaram nañ ko dugg mu dem tul suñu ko dugg sa yaram Moussa wallaay bi lay tara yow mënu def piqûre doo def piqûre suñu ko def si yaram dara mun la dagg su fekkee ne da nga am feebar sérum di nga dee parce que mënu dugg tul am na mu commencé bu yem fii am na ba ci kaw yaay xool li nga choisir yaay xool fan nga bëgg mu tul moo tax nga ni tul kenn du ko yóbbante déedéet gars yi dañ ko yóbbante nag fen la d'accord Kya ñi yow tuuti si loolu démb bi ma ñëwee di waxtaan ak moom pour affaire émission bi tey dafa aalu ma fekk muy xuloo affaire boobu ma laaj ko mun ma dama nit ñi dañu war a bàyyi di naxe tul parce que dafa ma waxoon ne ma yónni ko tul man lan la yónni tul ne ma defar ko yónni ko ma ne dafa yaakaar ne comme ni nga yóbbante yeneen garab yi rek muy yóbbante de papa bàyyi ba saa yàlla subhanahu wa taala bàyyi nañu fi indi la su fekkee ne yàlla def na ñu gisante si jàmm ak sana parce que dañoo am benn affaire moom muñu ko waaw mun nañu toog ne ne année bi ñëw année bere ñëw ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala mu bàyyi ñu fii rek ba gën a neex ma ne bàyyi ba bis bi yàlla bàyyi nga ñëw fekk man Kya Aidara boobu fii ñu jàkkaaroo mais tul ma jël ko yóbbante la ko munuma ko ou bien nga déplacé dag sa biir nga ñëw fii parce que moment bi man munuma am na ñi ma déggul Moussa su nga fen ñi déglu internet bi Kya Aidara bu day mun a fen parce que man mi jël na ma yóbbu ma ba Mali lu tax defar ma yónni ma tul bi mais tul di nga boromam day ñëw nga yóbbu ko si àll bi di nga wuti xaar di nga wuti ginaar yëpp man na yàlla subhanahu wa taala sax na ko mais tul du xaalis bu ndaw de du 100 000 moo ko réglé du 500 000 moo ko réglé du 300 000 moo ko réglé du 1 million moo ko réglé alal bu weex tàll la mooy def ay tul képp ku la kon tul ay 100 000 francs est-ce que Moussa xamul day fekk day la xaalisam kon daal man bu ma bëggoon tul daal il faut ma génne 5 millions xam na ko kay weex tàll d'accord soxna Kya amul problème kon mais Kya man mi sama baat damaa bëgg nga taal ko ndax macha allah yàlla mën loo na la loolu ci wàllu baat ñoo xam dañ leen di dégg fu ne artistes yaa ngi fi waykat yaa ngi fi mais Kya taal baat bi man taal ma waxtaan naa ko léegi si waxtaan bi man déjà ndaa mor fi jante batte la kala jula sangu ibe maka waaw man sama mamata burgewel la woon burgewel macha allah su nga tapp internet bi de moo fi yan jabatee même dof yuy solu yére xam nañ ko sama mamata boobu moom géwél la woon foofu la jinne yi ko feeñal mais su nga gis ñun suñu mbir dafa bari jinne yëpp suñu jinne suñu mamata boobu la moom day raxas baat waaw man nu muy koy raxasee ni koy raxasee xob yi nga gis de Moussa yii lañ jël am na yi ñu jël fii di ko def si ndaal bi ci ndaal di ko mocc ci ndaal suñ ko mocc ba pare xaaral indi ndaal xaaral indi ndaal mun naa indi ndaal gars yi ndaal la ngi nii pour mu leer léegi ndaal yi nekk nii après nga jël xob bi dugg ko ci biir ndaal bi waaw su nga jël xob dugg ko ci biir ndaal bi léegi jox ma bi fas bi nekk nii waaw nga fas ko bii waaw bii nii léegi suñu ko fas nii di nga di ma buum bi ma wal la ko nga fas ko nii après nga teg ko baxal après borom de ubbi gémminam da am na géwél yi seen ci biir baat bi dafa am picc am na géwél yi suñu way baat bi dee jëkka saay rek
day dugg. day dugg. comprendre am na géwél yi. mënu lay wooy macha allah mais kenn du leen jox dërëm. kenn du leen jox dërëm lu tax. parce que ni ñu woy neexu nit yi. maanaam dégg-dégg bi du neex. du neex loo gis kii ay dara boobu. ku la neexee di nga ko déggul. waaw man de maa ngi lay déglu. macha allah ñii tam yaakaar naa ñu ngi leen di déglu ñii filmé yéen a ngi déglu. après li mu wax tam di nga ko déggul. waaw par force. bu la neexee bu mu la neexee. waaw kii pourquoi nga ni par force. waaw man dinaa d'abord fi nga jabate la kala jula sang. kon yow da nga raxas sa baat ni. waaw. Moussa Tam bala nga def ko nit yi essayé ko sa bopp ba pare. Moussa su nit yi ñëw na. pour wax ak yow. wax nga xam yow mën na doon sëriñ. su nga waxee ni du ko saf dara. du ko saf dara su nga paree musal daalam dem. waaw déglu leen de. ñaata personne moo ñëw par journée di nga ma neex. da nga ma neex. kii yaa da nga ma neex. am na ñii nee na bëgguma sëriñtu. giri seen Babacar Si. kese di nga ma neex. da nga ma neex. am na ñi ñoom jox seen alal giri seen Babacar Si kese di nga ma neex. am na ñi ne naroo na guddi. nga am kaamin. seen Babacar Si mu ngi wax ak man. ne ne kii yaa war na la gis. moo tax ni doomu adama dañoo war a maanu dafa baax. nit yi jógee kii ay daram bu féticheur kii ay daram bu parang kii ay daram bu kee. su moom dugg aljine ñoom duñ ko seen sax. bu kii yaa dugg aljana ñoom duñ seen aljana. duñ ko seen. parce que man dama ragal ak sama borom. lu bari mun na ko def. ak sama liggéey bi. mais duma ko def. doo ko def. duma ko teg si yoon. même su nga ñëw 100 millions. defal ma bi fekkee naa ko defal ma bi su mun ma ko ma ne lu tax loolu àdduna jar na loolu. defal ma la ko. fekkee naa fi keroog. duma la ko defal su mu la neex nga mere nga dem nga dem si duma la ko defal. kooku xaalis bu bëri la yóbbu. nga ne man duma ko defal waaw duma la ko defal. yow bëggul lu tax a yàq doom jaamur. duma la ko defal. su ma ko neexee su ma déglu internet su mere la mu dee. moom bëggatu ko ba pare bëgg ko tëj. loolu dafa garaaw. mën ko def léegi ñi lay def pour raxas baat bi. waaw lii laa ko def bii ma fas ko. su ma ko fas ma tufli. nii tufli fii baat bi wala ci affaire bi. non non si garab nii naa ko fas nii. nii yépp Moussa ni gën a si gémmiñ bi. moo tax je pense beneen mi ngi wax fii Moussa sa kanam ne kii yaa gémmiñam dafa am barka bëgguma mu wax lu ñaaw. su wax la lu ñaaw rek baaxul. wax faratal nga wax lu baax. ma ne man du ma wax lu ñaaw. ndeysaan comprendre nga. gémmiñ bi dañoo ko raxas. lu tax ñu raxas ko. yëpp nga gën a sa gémmiñ yàlla subhanahu wa ta'ala def ko barka. dëgg la comprendre nga. garab yi itam dinañ ko tufle. mooy moccu nga jël ko ni xobu garab yi ñu ngi ci biir. gis nga ko après di nga ko def nii. fekk na borom jox na la turam nga mocc dugal. waaw nga ñaan si tuddum. wax ko fii mënu nekk sans bos. mën na nekk sans bos de mais bu bos jàmm la de yow gis nga yow moom yëpp jàmm. d'accord waaw man moom sama part bi il faut ñu defar ko ci biir émission bi nag balaa ñuy génn émission bi. incha allah dinañ ko defar. incha allah waaw léegi su nga ko def ba pare. nga baxal ko. léegi day am tuuti kaane. waaw dinañ ko def kaane benn. menn mi waaw bu sew. bu sew bi waaw Tyson bi wala. bu sew yi. bu sew waaw dina ko def tuuti fii. léegi mu baxal ko. ubbi gémmiñam. lii da koy teg ci taal. ok après mu ubbi. bu baax baax. muur ko boo saxaar bi dugg. moom sax day metti fii day wax mi ngi metti kii yaa. ma ne ni mu metti moo baax. parce que day jam day dem. day jam di dem. waaw c'est vrai su dee jam di dem. su nga yooxoo day def comme benn affaire ma nekk sa biir. di wax ak yow fekk naa. àndandoo yi dina ñëw de. dina ñëw wisi de. par force moom par force rek man moo ma neex ci ay mbiram. ay waay kañ la Moussa di wax ni ñu wisi par force. loolu bëgg naa ko de. nit ñi nañ la wisi incha allah ci kàttu yàlla moom bu ko waxee dama koy gëm mbokk internet du Sénégal TV. li ma bëgg xam rek mooy que nit lépp lu muy liggéey mu mën ko dafa gën a am solo lépp lu muy liggéey mu mën ko dafa gën a am solo kon soxna Kya tey nan ngay tàggatoowee. bon am na garab itam. Moussa baal ma dem. si lekk ci ma wan ni ñoom. des na ñëwal tey man kay damaa bëgg mu neex bu des nga rek indi bii lan la bii nu mu tudd. bii poudre fetal la. pourquoi lu tax poudre fetal. poudre fetal boobu pour woor yi la tas yaakaar mbir yi dëgëre cooy woor yi dëgër problème yi dëgër. waaw nga toj ko pour loolu. am nañu itam ñu ko jox ñu sangati ko. ñu jaxase ko tuuti xorom. ba am na yeneen poudre garab ñu jaxase ko boobu. waaw. léegi. bii tam. pour nit yi def nit yi gàllaaj bon ndax xam Sénégal tam macha allah ëpp na gàllaaj bon. bii maa ko xam bii buñ la sànnee korte. suñ la sànnee korte buñ la sànnee korte. waaw buñ la sànnee korte suñu ko jox la nga sangu ci rek nga takkal ak korte bi. nga takkali ko si kàttanu yàlla. bii moom xam naa ko miin naa ko. bii nit yi am ni kóróor yi. waaw xam nga sénégalais nañ xam nga kakataar xam naa bii bàyyi ma expliquer la ko man xam naa ko gis nga bii ngeen di gis nii. kakataar bii. kakataar la xool leen ko bu baax. waaw képp koo xam ne sa njëkkër da nga koy wër. waaw nekkul ak yow ñun fekk ñu nekk ñu tam
ñu ngi gis Kia mu defal ñu ngi defal fii lii dina ñëwaat fu ñu ci nekk dina ñëwaat dina ñëwaat wuyu si la dina ñëwaat wuyu si la te Inch'Allah. dina neex yi tam pour jigéen la yii pour jigéen la waaw ñi am problème infection waaw ay feebar tout ak séeri mooy xat ñu xat li pour loolu la pour loolu la waaw Kia affaire bi yow ni nga ko expliqué dafa yomb de man dama bëgg affaire yi muy toj gis ngeen lii ngeen gis nii Kia nee na moom xam nga ndeysaan dafay rus yooyu du ko mën a wax waaye man sama liggéey laay def nee na lii macha allah bépp jigéen bu koy utiliser neex rek nga yëg neex dina raxas si sa kanam ba mu baax yooyu yëpp pour jigéen ñi la sëñ bi mi ngi fi soxna sang fi yéen soxna yi ñëw leen mu gën leen expliquer nag am na yeneen waaye pour yéen jigéen ñi la góor ñi nag dañuy ñëw di ko fiy jël si parfois waaye pour jigéen ñi la ak soxna Kia ak bi tam miel bi miel bi waaw boobu yëpp pour jigéen boobu bul wax yëpp bàyyi ko noonu rek Kia pour jigéen ñi la bay wax sutura jigéen yi waaw d'accord comme yéen jigéen ñi ba tey rek pour yéen la waaye ñëw leen Kia comme nga nee nag mu noppi du ma ci wax bi suratu aljuma la suratu aljuma waaw ak suratu yaasin 5000 fois ñoo ko jaxase ñu am problème comme terrain ñu bugg jaay difficulté yi boobu ñoo leen ko joxe ñu sangu am na ñu jox li ñu dem wutu tuuti susuf jàkka susuf marché yëpp mu doon neef parce que doomu aadama neef tur la am yëpp neef mu indi ko ak jaaykat yàpp su jaay na ba pare tuuti def si place am mu din ma tuuti indi ko loolu leen ko joxe sax bi jox ko incha allah si kat mi kon daal si gàttal garab bii lu të moo ko tax a jóg lu dëgër boo ko ci defee mu nooy nekk kon bii moom sama butéel la di ci raay may na ma ko garab imori ki tam mi ngi fees ci ginnaaw garab lan imori baa mu indi ko donc kaay yow fii nga bokk maa ko moom garabu imori waaw xaaral ma indi ko bagage ñu indi ko nii bi imorique la bii pour imorique waaw bii pour imorique la waaw nga xam imorique façon dafa bari waaw am na interne am na externe waaw am na benn ni interne externe am na ñuy déggu français am na imorique bu nekk ci biir ak bi nekk ci biti bi nekk ci biir ak bi nekk ci biti waaw bi nekk ci biti mooy lang si ginnaaw mooy lang ngeen baal ma si wax boobu loolu dinañ la jox bi nga naan ko ak ndox daal beneen bi nga jaxase wax miel naan ko incha allah si kàttanu yàlla di nga takkal ak imorique bi mais du faju pour une semaine du faju pour 2 semaines si saasi bi nga takkal ak moom si kàttanu yàlla mais garab bu baax la ñun ñoo ko wuti suñu bopp jëndee ko si marché ñoo ko dem dàkk suñu bopp indi ko suñu bopp léegi ñu ñëw ci biir garab bi bi tam pour contre seytaane la seytaane àndoona yu bon yi ak seytaane yi ñëw si nit yi nga def tuuti si sa du ou bien nga suur ko nga takkal ak seytaane nga takkali ko ak moom su lay baal ma nga téye sama garab boobu balaa ma ci yaakaar ni ci la bokk bon balaa nga da ngay ràcc di ma ne sa borom daal d'accord léegi garab bi soxna si Kia ñu ngi koy gis nii naa du mën a yegg si garabu lan la lu muy faj bi tam buroñ jetema bi si bambara la ko xam ma ko si wolof bi tam ñu ci am takk-takk nit ñuy takk waaw dafa am na doomu aadama ñu def gàllaaj ji bon nit yi ñu takk même mënuñu def dara takk la ba nga dëgër waaw boo dëgër si ñoom ñoo ne si man amuñu xaalis amuñu dara ñu joyantu ma may tuuti tibb leen jox leen ma may leen ko si yàlla tax parce que am na ñu gis na am na yu bari ñu ñëw fii ki yaa lii ak lii ma ne fa ma tax takk ko ba jox leen loolu tuuti rek suñ ko sangoo rek takk-takk bi ak difficulté bi ak alal bi ñëw du togg tam ak même pour nga lekk problème la bii dina ko dindi bi garab bu baax la bi garab bu baax la bi garab bi nekk si l'ouest ak lu nekk lu sud loolu lañ ko dagg suñ ko dagg ba pare ñu weer ko après ñu dóor ko ak dën bi dóor ko ba mu mokk ak gën na Malick ñëwal nga jël si yow dañ laa takk mu ne wax naa la yow dañ laa takk ak Souleymane tamit dañ ko takk kaay nga ñëw nga jël ci ñu may la ci nga yóbbu bi tam ubbi ma ko mobile la bii mooy tamit pour doom waaw bi man damaa miin garab yi léegi waaw yow miin na ko léegi mooy pour doom yi waaw bii pour doom la waaw bi tam suñu ni sombi lañ ko defar am na ñaar façon bii pour sombi beneen bi nga baxal ko noonu naan ko waaw bii mooy rey bii dox si biir bi bii dox si biir bi moom moo koy rey ba mu set wi léegi Kia ak yenn garab yoo xam ne ñoo fi nekk pour suuru la bii waaw pour suuru comme ku génnee subateel bi war a dem benn business bu mag war a jëflante ak benn kilifa moom suuru door a dem ndax am na kilifa yi nga bëgg gis tout le temps nga ne suba gannaaw suba léegi nga suuru door a dem doog a dem léegi li des daa bëri bii
dafa bari kay. lii dafa des maanaam lii rek a fi des. waaw lii rek mu des. waaw man suba daa am ku mu war a dajal de. waaw waaw. am problème su nga xam kër gi yaa ko moom. kon merci jërëjëf baax na man moom tey moom émission bi suma yëpp tax a jóg ak kiyaa ak lan. yi ay alquran la. ay alquran la nga xam tout le temps ma wax nit yi. man sama xob yi. mënuy dem tant que am alquran. il faut mu am alquran. waaw dañoo ko jaxase. ndax am na ñu ne alquran bi dafa yéex. alquran mosu yéex. parce que alquran tam soo ko jaxas xob. moment bi xob bi effet bi day jeex. alquran bi day jóg. day des comprendre moo tax ñu jaxase ñaari tout le temps jox ko xarit. moo tax nga mélanger ko. d'accord Kya soxna Kya am na tamit ay yeneen xeet yu fi nekk Kya neen du ko mën a wax mais ay secret femme la. yooyu man du ma ci mën a jot parce que yooyu dafa xóot. waaw ñeme naa nag mais boobu dafa xóot. ndax lu xóot moom da nga koy bàyyeeg jigéen ñi boo leen ñëwee fii gis soxna Kya luy dëgëral wàllu sëy luy neexal wàllu sëy di tax yaag sa jëkkër ngeen di juboo muy neex affaire bi mel ni da ngeen di doog a takkante Kya yor na affaire boobu noonu Kya ñu gis ñoo xam ni seen ay doom balaa may tëj dañuy abandonné seen doom day jékki saay rek dem comme si que dañ leen a xabtal ñu dem. ndax Malien wax na benn wax. ban wax Malien lu wax. li nga def sa waajur. li nga def sa waajur. sa doom mu defal la ko. sa doom mu defal la ko. àdduna loolu kese. loolu amul gàllaaj. Moussa. li nga def sa waajur. sa doom mu defal la ko. maanaam loolu ça en général boo ko gisee rek. am na la waajur defoon yaay ja. waaw. doomam mu tegal la ko. waaw loolu àdduna loolu kese la mu doxal. mais am na ñi tam. ñoom defuñ ko seen waajur. ñoom téyu seen doom téy bu baax. téy bu baax joxuñ ko éducation. téy ko lii fii la nga war a yem. lii la nga war a waxee lii la nga war a jox orma si doomu adama. da xam sénégalais su nga ko 100% nit yi presque yëpp du jox orma de. wala nit yi di wax ak yaayam nga comme di wax ak moromam. oo nit yi di wax ak magam comme di wax ak moromam. mag yaay la. mag yaay la. mag muy premier yaay ci àdduna. yow mun na mag ak sa yaay. yow munu mag sa mag de parce que moom moo la jiitu. ndeysaan comprendre bon loolu yëpp dama bëgg wax client yi tout le temps bala nga daw dem ci sëriñ. nga wuti sa ñaari waajur ba pare premier. waaw su nga ñëw sëriñ bi nga jaar. mais su fekkee yaa ngi mbedd sa yaay. ñëw si sëriñ bi. bul si sonn sa xaalis dem na si ndox bi. waaw mais si kii ay rambu la. su nga ñëw rek. benn loxo rek. ana sa yaay mi ngi foofu. doxal nga dem foofu ba pare su nga pare nga ñëw si man. ana sa yaay dee na wa muy wax. doxal nga dem si armée ba pare. nga door a ñëw si man. comprendre na mais parce que su ma ñëw Moussa ma jël sama garab yi ma sonn si sama garab bu baax bi. dama bëgg jox nit ma amee résultat. ma jël sama garab jox ko ku dóor sa yaayam. ku saaga si yaayam. doo am résultat de. mënu ma ko joxe. mënoo ko joxe d'accord keroog li ma jaaxal mooy Kya ki nekk ko benn waay ñëw na fi. nga seetal ko ba pare. nga reetaan. après nga jooy. mu wax nga ni ko mun la ñaata nga ni ko déedéet. yow demal nga fexe sa yaay kontaan waa ji wax nga ne ko loolu mooy sa garab yow loolu kese yow bul dem fenn yow demal si sa yaay waaw moom dem na si yaayam kontaan na ba yaayam woo ma ñoom ñaar yëpp ñu jooy ndeysaan ñoom ñaar ñëpp ñu jooy ay affaire am commencé waat waaw mu baax ndeysaan waaw parce que Moussa tuuti na yàlla suñu la may xam-xam doxal ko ak dëgg rek bul ko dox ak fenn bul profité si doomu aadama nga xam tuuti ndax naa la ko léegi àdduna tuuti rek la mais am na ñu bari xamuñu loolu xoolal ni nga du même 100 ans bis dina def comme yu nekku fi loolu su mu ngi sax xel rek moo tax nga def nànk-nànk nga def nànk-nànk jërëjëf soxna Kya waxtaan bi am na solo yaakaar naa ne ñëpp kontaan nañu soxna Kya kon tey looy tàggatoo léegi am na karité yi liggéey ñi am dam-dam karité bi anam jox leen ma karité waaw fi ballon bi nekk ci kaw karité bi waaw jox leen ma ko waaw ñi ci am dam-dam ñi ci loxoy dam ñi ci jógee si montagne bi dam ñi ci am problème waa karité bi lañ liggéey jox la ak xob bi nga dem sangu ko su nga ko sangu ba pare incha allah si katu mi nga takkaloo ak feebar boobu waaw ñi ci am problème tànk yi problème digg yi dam karité bi moo nekk nii moo nekk nii karité bi dañoo ko liggéey ba pare dañ ko liggéey dañoo ko liggéey indi ko fi indi ko waaw léegi xob yi nañ ci karité bi boole ko jox la ko léegi su nga sangu si sa xob yi ba pare léegi bii garab bi la nga jël teg ko ci kaw léegi incha allah si katu mi nga takkal ak feebar di ko wàcce lu mu doon feebar di nga takkal ak moom muy tànk yooyu yëpp day wàcc tànk yaram bi day normalaat wallahi bi lay d'accord di nga takkal ak moom di nga takkal ak moom ban garab dañu indiwaat mu saf léegi xob yi nekk fii comme nit yi bëgg place waaw mais am na ñi ku nekk sa ni nga war a génne sa sarax si sa sarax ba pare am na ñi seen àndoona dafa bëgg bala nga jox leen xob nga rey xar ci kaw xob bi il faut nga rey xar ci kaw xob bi am na ñi seen àndoona ginaar lañ wax am na ñi sondeel am na ñi dafa bare am na ñampe tam ñampe am na ñampe traditionnel ñu liggéey jóge Mali sànni ma ñampe bi ñampe bi mi ngi fee sànni ma ñampe bi ñampe bi
ñampe bi ngi ni ñampe yi dañoo bari ñu ngi ni fee bi ñampe yi ñuy liggéey ba pare la waaw fekk na ñu ci am tilim tilim moom la ñuy bombo yàqu li mu laal dara mu yàqu li mu laal dara mu yàqu musu am avancement adduna yëpp loolu la mu ko defee boobu bi mooy dindi yooyu après bouton bi nekk fekkam boobu mu nekk bayra façon dafa bari boobu yooyu waaw bayra façon dafa bari dafa am na ni ci ne de bayra bu bare la abu kii ay dara mënu bayra bu bare de yàlla gasa moom mu jox bayra bu bare yow bu yem mais waaw bu yem laa la jox waaw wallaay billaay sëbi yàlla bu yem mi mooy lan Moussa di nga lekk di nga fay sa kër di nga am sa oto adduna dëgg la ba baax na mais bu bare bi du am gudd fan de yow mënoo boobu bu bare boobu wala borom du am gudd fan parce que day changé ak gudd fanam waaw man mënuma boobu na yem waaw la yem rek kon na man bis ni ko tey bu yem bi laay bëgg waaw ku bëgg bu yem maa ngi fii yaa ngi fi mais ku bëgg bu ëpp bi mu toog place am man bu yem laa bëgg après bu ñu paree discuter li ma bëgg bëri na man moom yi ma fi dégg mënu ma bañ a toog fii wax sama soxla kon Kya ñu xool yaakaar naa ni bagage yi nga xam ne moom la ñu waroon présenté yaakaar naa ni jeex na incha yeneen image yi nga xam ne moom moo manqué incha allah di ngeen ko gis bu émission bi jeexee yëpp dina daw muy garab yi soxna Kya yi nga xam ne léegi xob yi nekk ni Moussa jox ma ko 4 xob ma woon la ko ni ma 4 xob yu wute waaw yu wute defal ma ko si laket bi ma defal la ko si laket bi waaw si client ñëw na ni ma ko defaral jox leen ndeysaan am na ñii suñu ñëw ñett a ngi ni waaw am na ñii suñu ñëw su fekkee ne ñoom nit ngelaw la ñoom nii laa ko tifli rek jox leen ñu dem sangu bu fekkee ñoom ay nitu ngelaw la ma def ni tifli ko jox leen dem mais tëflit bi tëflitu lan la tifli bi tëflit day ànd ak ñaan wala daf lay tëfli ñaan la waaw mais yow mënu jël garab jàmm nga tudd noonu gémmiñ bi dafa am bàkka après dañoo wax ñaan fii dafa am ñaan yi ma wax waaw léegi su ñaan bi su ma bëgg Moussa soxna garab ñaan boobu laa wax suñu Moussa ni mu bëgg yàlla bu doon man dama bëggoon tëfli commencé jaay de waaw mën na la jàngal am benn problème waaw d'accord parce que tam day ma ko jàngal d'accord ma koy teg fii di ko wax waaw xam-xam tam temps la du ñu paraka rek su ma def loolu dinañ la tëj dina la tëj nga di xaar jaamur yi nga la kër yomb na loolu yomb na d'accord léegi li ngay def nii lan la am na ñiiti nit su suuf la léegi su ñoom ñëw na seen xob yi fii laa ko tegge nitu suuf waaye suuf yi fii laa ko tegge fekk na seen tànk yi génn na waaw léegi ma sarax ko nii waaw su ma ko sarax ba pare ma jox leen yóbbu ko waaw comprendre na waaw am na nit itam ñoom anano yu soxor yi ak yu jullit yi dafa jaxasoo am na nit yi am anano bu soxor am na nit yi am na anano bu jullite am na anano bu chrétien am nañ ko mais éputal ñoom jullit la donc tam ñoom tam di nga ko yóbbu ci wet buy bi rey xar bi ci kaw mais buy bi du fétiche buy yàlla subhanahu wa ta'ala ko sax dëgg foofu place àndandoo yi place àndandoo yi waaw ku nekk yow ne am na diine yow mënu toog sa kër nga ne yaa ngi woy àndandoo mu ñëw li ma bëgg wax waa internet yi naxkat yi dañoo bari Sénégal ñiy def seen magie noire togg na ñoom ay sëriñ la def magie gën a yëf yi si magie nit yi ma ne comme nit yi defuñu léegi de Moussa nit yi defuñu de dofu même xam na ko diine yow mënu ko wax sa kër mu ñëw wiisi la mais sa diine mun na nekk si yow diine ni mu bare su nga ko wax kër jàmm mu ñëw kër dee toj de day rajo xaw ñun ñëpp ñu ñëw ku nekk sa continent géwél dinañ ñëw façon yëpp dinañ ñëw wiisi la mais su nga ko def kër jàmm ñoom suñuy ñëw baaxul suñuy dem baaxul ànd na loolu la mel moom su ñëw na wiisi la baaxul su mu ngi dem baaxul moo tax nga préparé ko toute façon di nga indi ginaaram indi ndoxam indi meewam indi nenam ñaan ko mais su yow nga ne rek tout dina génne benn affaire mu ñëw taxa magie fekk nit yi dof moo tax man Kya Diagne bu neene nit yi nañ nax duy ma nax ñoom nit ñi la ñuy nax waaye yow kenn du la nax d'accord Moussa kii dem doxandu dëgg bi yëpp wax na ko internet benn wax yi moom mu ne 24 pays yi ay dara boobu ça va ma ne waaw yow la man la kay te pareegoo parewu ma tam te pareegoo maa ngi si yoon bi tam waaw comprendre li ma ni metti mooy li la waa Sénégal war a ñàkk nga war a dem waaw dina waaw sama yaay wax na ma ko ne bis bi nga bàyyi Sénégal bis boobu la Sénégal ñàkk Kya nit yëpp dina yooxoo ana Kya Aidara bu fekkee yaa ngi beneen dëkk man foo dem ma fekk la fa inchallah man ak yow foo mën a nekk ma fekk la waaw loolu dara man moom maa ngi fi Moussa yow nit ku baax yow nit ku jub la man dama woo ko jub ndeysaan yow nit ku jub la da nga baax waaw xob yi loolu la mais su nga wax ànd na tam nga jël sa benn affaire ku benn affaire yi génne magie la man mun na ko de man magie def na ko ba sonn am na fétiche liggéey na ko ba sonn maa ngi sant seen Babacar Si wallahi bi lay tàllay maa ngi ko sant bu baax maa ngi ko sant sëriñ bari na mais seen Babacar Si mooy sama sëriñ mooy sa sëriñ bu ko sama xol di ko noy sama xol comprendre na maa ngi ko sant di ko gërëm
xamuma xamuma fi ma jóge ma ñaan fétiche guddi ñaan fétiche bëccëg mu dindi ma si loolu ma ngi ko sant di ko gërëm fépp mu nekk wallahi bi nekk ma ngi ko sant dama gëm suma bopp Moussa tout ma waxoon nit yi gëmuñu ko de sëñ Babacar bii du fookaay de du wax ngeen du fookaay Moussa su nga gis kay Aïdara mu yuuxu si sëñ Babacar si du fookaay wallahi bi lay taal yow da nga naan sénégalais yi xamuñu sëriñ Babacar si xamu ko kii Aïdara boobu xam na ko xam nga ko bu baax d'accord kon fa la ñuy jaaree daal di tëj li nga xam ne moom mooy après waa internet bi kontaan na sama mbir Modou Lo gàññi na moo tax tey sax ma sañse yi rafet ni dama kontaan Modou parewu de takkal sa ndigi waaw sama mbir bi wax naa la jour passé Moussa ma ne Modou mooy sama roi des arènes waaw nga wax ma nga retaan ma si loolu lu tax nga retaan ma si loolu waaw mais pourquoi nga ni Modou mooy sa roi des arènes roi des arènes bi nekk fi waaw Modou mooy sama roi des arènes waaw mooy sa roi des arènes yow am na Macky Sall fi yi nii bëggul waaw am na Abdoulaye Wade nii bëggul waaw man Modou mooy sama roi des arènes mooy sa roi des arènes wallaay bi lay taal te Modou daal day bomb gaay Modou bombal bul faale nit yi wax ak sëriñ yi toog internet bi di wax Modou Lo nii xam yi la de si la mu xam yi ñu moytu la Modou bombal bu baax baax taalibe Cheikh bi du ragal dara ku gëm salaatu Fatiha rek am ñaari waajur Modou ak Kia ndax xam lu tax Modou dafa bëgg waajuram gëm bëmp gëm yàlla subhanahu wa taala gëm salaatu Fatiha Modou fépp nga ko gis tudd yàlla rek la mu wax maa ko wax kii Aïdara bu maa ko gënee journal bi ma ne Modou mooy imam mbéri su noodu kenn du julee dëgg la fu wóor laa ko teg fu wóor nga ko teg okuma la sukkaraan déjà kon bokk internet bi kooku mooy Kia Aïdara moom lañ seet si woon moom mooy Nord Foire ci nga xam ne moom mooy ginnaaw armée yi Kia Aïdara boobu nag yor xam-xam boo xam ni kenn doota ko werante lu tax ndax nee na lépp lu muy def jiitalu ci kenn ku dul yàlla subhanahu wa taala daal di ciy teg yonent bu tedd bi daal di ciy teg ñaari waajuram daal di ciy teg ki nga xam ne nag moom mooy sëriñam waaye nag lam ciy tegaat mooy xam-xam bi mu am te kenn du ko naataable nee na képp ku ko naataable rek da ngaa dugg siwul fii ci biir kër gi waaye boo dugg see ci biir kër gi di nga xam ne Kia rek ay dëgg kon mbokk internet yi ba fan yi incha allah ci beneen numéro ak ki nga xam ne sama Modou gagné lay du wax félicitation Moussa lu tax nga soxor Modou sa béer Modou dafa nàkk Modou félicitation Modou félicitation ndax bari loolu ma parce que man ak moom rayante nañ fi ba tàyyi ci affaire Modou tey duñu rayante ci émission bi Modou félicitation jërëjëf ñëpp kontaan nañu sa victoire yàlla na la jik nga feete ko ak jàmm waaye Modou sa jigéen a ngi nii kenn du moom jooy na Modou guddi jooy na Modou bëccëg fu nekk ñun nag wax dëgg yàlla ay sénégalais lañu waaye moom moo la gën a bëgg ko ñun ñii dëgg rek mooy dëgg jaa ngeen jëf ba beneen yoon incha allah